Abibatu da nga xam secret dolli Abibatu da nga may wuyu nag nit bu lay encouragé di la conseil da nga koy déglu Abibatu da nga xam secret dolli mi gis nga dolli mi mboolem ferñeent buy génn kii ko ndengeñ kii mën pitax kii mën ganaar kii mën xar kii mën picc mu la mel ni indi benn couleur boo xam ni ça n'a rien à voir ak fa nga doon dem kii fekk ñépp ndengeñ maanaam yanu bu biir weex ni leen tay ci suuf doo lay def loolu Abibatu xam nga lu ma lay ñaan xam nga man fi ne benn loxo ba dam mënta lekk loo man damay seeñu takkal ma ba waar doo fii muy lang nga bàyyi ma putu ginaar gi ak laa fi xool ba xam nan laay doxaleeg moom ak dolli bii ne ci wet gi xam nga lu ma lay xamal li ngay bëgg sa bopp xam nga man damay seeñu waaw d'accord ganaar gi du pour yow nga ne ginaar gi pour nijaay Tafa la du pour yow day takklu ay bavoir ganaar gi bàyyi woo ko fi taxaw koo jukk wóoy dara naqariw la ci li may def xam naa fi nga jëm nijaay Tafa maa ngi koy xaar moom ngay wax tey ngi gis 2 doigts yu nu dambandoo ci boolu ginaar gi boo yekkee la lépp di leer naka mu yaa ngi ci de ah yow kon bu ma laalaate dama lay nuyu rek bu ma laalaat daal laa la wax soof may bëgg a dee waaw te jikkoy siiru yi nga nekkee man xam naa ko jënu jàmbur ngay bañ mu tege nii amul surveillance du ko fa fekkaat man xam naa la te nijaay xam nga lu garaaw ci kaa bi loxo lekkee de xoolal loxo solo kombe yaa bon ay waaye man kombe daf may fàttali ay souvenir yoo xam ne nii ay kombe moo bandi woon kii am na lépp daa mel ni caakiri laa ci war a doole rek mu gën a diis quoi waaw bàyyi ma def loolu man kay léegi yow ma laaj la waaw yow sa ñàkk wóor bi léegi lan moo la ko indil yow déggoo man la lu dul médecin wàccee la ko yow lan moo dal yow insomnie yow insomnie moo tax yow kombe doo wóor yow xam nga dama insomnie waaye yow kombe mi tee ñoo ko di sa rey ko waaye ndaw sama nag waa lii lu mu li ma naroon ci danan bi yëpp yàq nga ko oh kii de nelaw wala waaw booy tee nga koo def ay kaas ku ne am sa wàll moo gën ngay jàll butéel bi fii maa ngi nii je suis là maa ngi nii ay waaye booy lekk day civilisé lekku ma ko mu ngi ci waañ wi booy waa alkee daa sax yaa leen gën a sadik ni ngay lekkee gis nga lii laa yore lii yaa ngi koy gis ni milti café au lait danaan bi maa ko fekk nga teg ko fii yaa ngi dégg muus yeeg xaj yeeg mbooti yëpp commencé cee dugal seen gémmiñ ma fan ko ci biir waañ bi dinaa ko fi bàyyi mbooti di ko yàq vieux booy tegal fii lu des ma vieux maa ngi nii comme waaw ñaar yii ban moo si gën a ori quoi abi bi bees na te bi rafet na oh ma la bees damaa la ban moo si gën a ori quoi waaw déggoo man la solal bii ak bii ànd nañu solal bii nii kay waaye comme lan moo dal ci lan ori quoi ak bees lan moo si wax li ngay wax laaj nga ma man la sañseel bii nii kay parewuma ci ñu ñoo xam ne sañ xamuñu si dara nga bañ maa laaj ñoo ko bañaan bu la tollee noonu dama soof trop comme bàyyil mu wàcc. ni yaay jogal laa wax. doo bàyyi mu wàcc. yow amoo lu dul benn loxo. ma toogee sa loxo ba ma damm ka nga xam. ça fait l'occasion ma waxaale la sa bopp. koor gi tàmbali na. ngir yàlla ak yenente bi ba ma garab gi ban bi ak ker gi. bugguma ko partager ak yow. ñaareel bi mooy. yàlla nee na woor leen. jaamu leen yàlla julli leen. def leen lépp lu baax waaye nag dee leen sol lu yam waaye yow boo xëyee tegale say 60 yére topp naaj bi di dox di fëri boo ñëwee coono bu la teg dal yaa ko teg sa bopp. xam nga lan la man wax lu la wax nelaw lu bari laa la wax xam nga man li ma bëgg nga xam ko. man ak yow danoo bokkul. nitu yàlla ab sëriñ bokkul kat man damay xool li ànd ak temps ci jamono ma ko ciy teg.
yow nag nga jël sa bëreetel bi nga xam ne ca jamonoy 2000 la keroog ba président Laay Wade di wut réew mi la ko usé woon waa réew mi nga yaakaar bëreetel lay fonctionné ba léegi xewi na xam nga Abibatu dama bëgg wax ji ci biir néeg bi mu yem fa da nga bàyyi li ngay café di ko wax yow xam nga lan laa bëgg nga may ma sama baat dégg nga bu baax li ma la wax nang ma may sama baat yow kon comprends mal yow kon déggoo li may wax di waxi baat bii laay bañ moom la ngeen waxtaan ci biir Abibatu fi ngay ñaane baat baaxul déedéet ñu ngi ci shahru Ramadan te ku ne xam na nag li ma yor benn loxo laa te du takk tubéy dafa mitti de dalu la waaye xam nga ci dara lépp yow la te fukki fan yi nu nekk nag yërmande kese la waaw ana sa yërmande yow nijaay yow man may wax nga may waxu yërmande man nga may ma sama baat laa la wax yow kon kafoo ci li ngay wax lenn nag moom danaa la ko dolli ren gii xaw ma daaw de waaye ren moom ci kattanu yàlla ak mbaaxam doo fi ndogoo tàndarma ay coton tige laa lay jox nga koy ndogoo di nettoyer sa nopp bi xanaa xamoo koor gi su ma toll nee benn niveau nii may bëgg a dee xanaa xamoo kii laa wettali lii moo may soulager waat moo may defalaat ay te tegal fi lu may tax sa loxo nga ni lii yow lu tax nga wàññi dunku yi xaa du nii pour ndoxaan gi du waay nii yow man may wax nga yuuxu di nga ma may sama baat wala doo ma ko may non doo wax tàcc may ma sama oustaz si dañuy bari aaya bu ne wàcce nañ ko ñi naan xaala laaw ñi naan xaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam ku ne di wax ci diine waaye ndekete yoo xul walaaw ahad moo njëkk a wàcc waaw mais Diop Fall nag ci weeru wax la ñu ne moo tax oustaz yi wax rek ku wax benn ñu fay la fukk kay jar naa wax et puis man lii coowal kër gi mooy kër gi ngeen jël bëgg ko def saamu balu fukk jaay tasaare ngeen kër gi def ko mosu fukk mosu juróom manaa dama bëgg ngeen rambale waat yëpp delloo waat ka ca bal ba waat naa ko ci borom tawfiix dara xew kon baax na man bu ma la déggee ngay wax sa bobo son waruma ñëw ba ci yow li ne lan moo la booleeg sa bobo son waa umpaañ te yëngu nga de teenoo dal koor àndut ak waxtaan bii nii di wax ba seen dënn di jóg yàlla sib na loolu ci koor ak sàbbadul koor lan la damaa sonn man sama bopp maa sonn ci Diop Fall doyul ci sëy bi man umpaañ kaasal lii jar naa kaas wax ba gën a mar ndax ku ne xam na ni sawu xale day déranger yaay yow dangaa neexu la waxal man waxuma waxu saw de asumaan nag sawu mag joo xam ni mbat na sëkk muskalaf taxaw waaye waxal waay mais moom lan moo ko dal ba muy saw nii rek sëy bi laa wax ak Diop Fall dama cee doyal loolu laa wax loolu garaawul man su ma fi jógee dinaa woo sëñ Balla Weñ bëgg sëñ Fall mun na ko defal ay ñaan yoo xam ne dootul saw kenn du ko saw mooy wax noonu waxuma ko lan nga bëgg xam nga la laa bëgg ren damaa jël sama mesure ferme laa bëgg a jël yaa ngi dégg damaa bëgg a xam ni ñuy jàppee xam ni ñuy sangoo set xam ci wàllum diine daal lépp laa bëgg daal ku ma ko jàngal te yow laa ko bëgg a dénk gis nga njàngalum gumba bi laa sonn léegi dootuma ko defati comme que yaa jël na sa décision ferme te jàngale dafa am ay normes yu muy demee xam nga ne jàngale yombul lu mu laaj ma def ko parce que pare naa léegi nag à propos de jàngale bi waaw mooy ñu ko bañaan waaw gis nga bëtu xale bi mooy xoolee waaw ak bëtu rakk bi mooy xoolee waaw loolu da nga ko jël nga teg ko dale loolu duñ bool loolu duñ bool maanaam da nga may jox cëru kilifa ma jox la cëru ndongo daara oui dégg naa li nga waaw waaw d'accord wóo bi dama koy effacé effacé lépp ban wóor nga gis lii wóo effacé lépp léegi ma paree jàngal ma na bar waay jërëjëf tey nag ñoo ko bajaan oui leçon bi ñu njëkk a jàng waaw ñu ngi jàng alfatxatu xalaw xam nga dafa am ñeenti masque moo am waaw mooy masxa fatxa kasra xasra damma dama sukuur ak sukuur ñeenti masque yooyu moo am tey nag masque bi ñu njëkk a jàng mooy alfatxatu mooy masque bi tàlli ci kaw moo bi taal di si kaw moo bajaan masque bi taal di si kaw nga def nii bu ñee asalaatu xayru minal nawmi jàkka kër maam Alaaji noddu yow nooy def da ngay xool jàkka bi la arrangé rek Moustapha na nga déglu bu baax li ma lay wax boo dëkkee kër maam Alaaji
jàkka ja daal di nodd ni arrêté leen xëdd da ngay arrêté su fekkee juróom benn jàkka la wër booy xaar bu gën a yéex wala bu gën a pare pour nga lekk amoo koor. dama ne la man jàkka gi nga xam ne la sama doole di dem muy jàkkay taaxi kaw nga xam ne basang maa nga ca courant ba maa nga ca ndox maa nga ca jàkka boobu moo may seedeel man jàkka boobu non bàyyi daanu nga man foofu laa compté fa laa inscrit. booy xaar bu gën a yéex wala bu gën a pare pour nga lekk amoo koor. yéen du ngeen bàyyi bu nit waxee rek cere ji woon na laalu yéen daal amoo koor moom da ngeen ko yombal xam nga lu ma lay xamal ndagam ay nit a mën a organiser àdduna ba mu jag asumala ak yàlla kan nga gis mu liste de vote mu inscrire Ndar ñoo voté Thiès. xam nga lu tax. lu tax. qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam goo dégg qaala rasulullahi Mustafa way wax. mooy wax nabi waaw. ñu ne qaala allahu yàllaay wax. lu koy dëgg la. del banque say baaraam de duma ko waxaat. dëgg la ñu ne qaala. Jibril lay wax. Jibril du wax xaaral rek. waaye Jibril la waay bàyyi li nga naan xaaral waaye yow it yow looy ignoré Jibril. ñu ne qaala. mais Jibril mooy indi document yi. yàlla la yonent bi Jibril amul keneen amul leneen nag. ñu ko bajaan naam bii mooy alfarqatu su ma commencé alfa at xa tu mu nekk alfarqatu da nga fay dégg fi fal man sama làmmiñ moo mel ne mënu maa wax alfalxatu alfarqatu masque bi tàll ci kaw masque bi tàll ci kaw nga def nii lii mu commencé dugg de ñu ko bajaan lii mooy lan masque bi tàll ci kaw fii da ngaa gis fii lu tàll bi ci kaw yow yaa ne boo loo gis mu lonk rek lu masque bi doon ci kaw yaa ngi professionnel nii te doo dara su ma commencé nii mu nekk ja ma mas ko nii mu nekk ba ja da ba ja da ay ja ba ja da abajada ba ja da abajada kon yaa nga ja ba ja da abajada ci kaw alfalxatu masque bi tàll ci kaw. yéen ma Diofal ñu waxtaan sax ndax Diofal waa Nations Unies ña ngay waxtaan waa SOU ña ngay waxtaan kon nag ñun ñi nga xam ne ñooy waa kër gi war nañoo mën a waxtaan magi kër gi Diofal sa diggante ak Abibatu mi lan la sa boppam bi lan moo leen boole. jàmm ak salaam. waaye mënu ma gëm loolu wax ma li fi ne diglul Moustapha rek Moustapha bëgg naa xam bii sa laaj bu njëkk la wala sa laaj mu mujj toog nañ fële nga ne ma lu xew. ni yaay na ngeen def waay yéen a ngi ci kawam. yow wàccee sa tubéy ji. bàyyi ma instrument yi mi moo woy papa uyeti instrument xam nga waa joojam te teg nii rek. yow kaay fii. wax ma fula nag dama woor. yow ni yaay. waaw. lu tax amoo tactique de mariage. loo waxati. góor day am tactique de sëy. yow yaa ngi ci ay situation da ngay nangu jóg ci sa bopp. yow ni la nit ñi di déggee da ngaa defal noonu ngay déggee nit ñi. da ngaa feebar. kii ku ko wax sama feebar kii. kii kan moo ko wax li ma dal. te yow feebar bi nga amee c'est contagieux da ngay saw. nga ni. jarul bomb sa bopp ci miir. alxalfatu maa sonn yàlla tegul kenn lu mënul loo mënul da nga koy bàyyi noonu ba keroog nga koy mën alxalfatu xam nga lan la bu doon tubaab dafa léegi mën naa ko waaye lii arab bi daal moo diis sama kii si dafa diis alxalfatu ñu ko bajaan li ngay wax noonu baaxul alxalfatu de alfatxatu laa la wax ni ngay dammee araf yi baaxul de su ma ko demee nga tabax ko nii laa ko mën a jàngee ba ja da wa z kon leer na waaw d'accord ba ja da wa chaque jour am na may lu ma yàq lii moo ma yàq lii lonk ni lii moo may lii dafa ndróog bii ak bii ñoo ndróog yéen loolu mel na xaru yarwaan yooyu waa koor gi ma xam la ma sama problème mooy sama diggante ak yow ak sama nijaay
lu xew. dañu xool tonton Diop Fall ñu ngi ko doon fene mu ngi tëdd di mel na xar. waaw nga bàyyi ko mu tëdd. moo tax nag la ngay xool ak moom ah. yaa gën a xamante ne aljamaatu rahma wal furqatu azab kenn ku nekk xam na ne tanta mbooloo ci la yërmande yàlla nekk waaye bu ngeen xasee ba tàkkali ko rek seytaan day daal dugg si fii ci biir kër gi. tanta booloo leen ngeen bennoo ngeen nekk benn nii ci biir kër gi loolu su ngeen ko defee ñun ñëpp dañuy mën a nekk nii benn waaye xoolal maa ngi ñu ko bajaan ñun ñaar ñuy ànd vie moom déggul kenn moom kese moom mooy àndal boppam ah Baye Diop Fall mu ngi nale sa beneen nijaay moom kooku moom la yàlla xam doy bu na ma waar ndax boo ma waaree xam nga sama yaram day daw. Kombe xanaa wóoroo. couleur bi laay xool tanta mag day am jom yow tamit del wóor. man waxuma waxu koor gi maa ngi waxoon sa diggante yow ak nijaay Diop Fall. man ak sa nijaay li ñu jotee du waxu xale. ah d'accord waxtaanu biir néeg la. waxtaanu biir néeg la. maa su ngeen laa ko si néeg di ngeen jubóo yéen ñaar. non nga baal ko. du ma ko baal. yow dëgg nga bëttee tànn. sa nijaay li ma jotee moom nee naa la loolu du waxu xale. maa ko def man sama nit topp ne di leen neexal man maa ko def ndax yow magum jëmm nga moom mel na magum jëmm la te xanaa amoon bu ngeen xulóowee ñetti fan yéen daal ñëpp génn ngeen si diine yow génn nga moom ay tamit génn na toog leen xool nag di ko destiné yéen ñaar jubóole laa nga a gisee nga jubóog sama nijaay fii seen ko di mën a neex moom laa nga a gisee yëpp man benn sonu ma si yii nii ba fii ba fii benn sonu ma mais xalfatu bii nii moom mooy sonal ak bii laa xam nan la koy soxee alxalfatu ñoo ko jàng dan la xam nga suba ba léegi may naan yaa ngi damm araf xaw ma yow mënu maa bàyyi léegi bu ma ko demee léegi nga tabax ko léegi nu ma neex laa koy jàngee xanaa man maa doon jàngatuma léegi baax na yow xaaral alxalfatu jëmale ma alxalfatu ah du lii nga wax alxalfatu ah alxalfatu waaw kontaan rek ci respect bi ngeen ma jox ak honneur bi ngeen ma jox ba ma woo leen ku ne bàyyi yitteem ñëw tey nag bisu réunion famille la ma bëgg nag réunion bi ñu tekk ci temps ak heure mu ànd ak calme képp koo xam ne bëgg nga am parole bësal bouton ma jox la sa parole nga wax li ngay wax li may njëkkee nag moo di yow ma ñoq yow ak Kombe mii lan laa def defoo dara waaye Kombe lan laa defat kii waroo ko jàngal dong war a tax nga jël sa yar gu xiir gu saf topp ko di ko dàq ji ci kër gi jàpp ko fekk Jóob tëdd nga ànd ak moom duma ko ci duma ci Jóob mii duma yi metti loolu tegoo ko fenn. objection. rejeté boo ma rejeté ma toj sa lu bon de objection nga ma rectifié. waaw booy doonu dimbali sa tànk bii nga mel ni batteuru super étoile bi ah du ko dégg kat booy bii bu koy wax loo alfalaxu alfalaxu la alfarqatu waaw mun ko koy wax loo ñun nii naar ñëpp mënu koo wax nu dàqe ko nii ci gannaaw muy daw laqatoo ci ndaay laqatoo ci siisi laqatoo ci palanteer lu dul fekk fa ma tëdd sama feebar mu ñëw sama kaw ba booy bi di ma dóor ci alfalaxu est-ce que c'est normal xaw ma si dara muy yàq sama koor gi xam nga lan la li kii def ba ma dóor ko yow mi sax soo ko defoon ma duma la laa la wax ba baax na alfalaxu jàng ci boppam moom moo mel noonu jàng xam-xam balaa muy dugg sa biir bopp bi faaw yar jaar sa kaw ndigg xamoo dara alfalaxu lu ma neex laa koy waxee alfalaxu la ma tax waxee woo ko fii doo ma foofu mel doomu rik anteur ni nga mel doomu fulamboo nii o mel doomu rik anteur kii bàyyi ma yow nga mel dëggat tamit bàyyi ma mani ànd leen ak dal ngir yàlla waaw jëlal parole jëlal tonton li ngeen fi wax yépp ci xalaat neex na jaadu na yàlla ànd na ci yow kon ndeke da ngay dégg waaye su ma sañoon kooru ren duñu def conférence dañuy togg ay ñam yóbbu ci prison yi kii bu yenoo jaar rëbës kii yenu jaar 10e yàlla na la 10e jàpp loolu yëpp xeetu yiw la yoo xam ne yàlla di mën nañu koo fay daal yaa fi dégg conférence salaamaaleykum. aleykum salaam yow la kan
dañuy réunion dama ci biti. yaa ngi mel ni omelette Gambie nii. Baye Diop mbaa yaa fi andiwaat sa jabar ane mbaa yaa fi andiwaat jabar xam nga daaw indi woon nga fi nii jabar boy mbaa du yow sa alpha loxo gi moo tax mooy ma jàpp ma ni kan ngay seet laa wax yow. moom la ko ko sinap man la Kumba Kumba ban. jabaru Moustapha mi toog Moustapha xayaaru laa la miin njol makka yaa leen gën ay waay ndaw Samba nag lii de mooy nii mooy amul omelette Gambie baa ngi nag yow nit ñi di xëy di woor di gën di jege yàlla di gën di sonn yow ngay xëy di gën di teg sa multi au lait di ndekki pour lan mais yow xanaa xamoo ne fii këru jullit la ah ñun fii dañuy xëy di woor ba ngoon jot amul ndekki ah mais yow dëgër nga bopp ah yow est-ce que wér nga yow waaw yow doo réglé ma ne la laa la wax nga ub sa gémmiñ laa la wax kër gi fii maa koy contrôler de fii forot du fi dugg de te yow forot nga kii ma ko dal affaire bi lii daal la nu naan ki ne laam ban way moo la gën a neex ci sa way mu ne ba may way dogo fit nag weesuwul lii nag moom xam nga lu ma la bëgg xamal nga réglé sa extraterrestre bii nga génn ci man wax dëgg yàlla waaw kii du géwël séqula Kiné-Lam bokkula Kiné-Lam dara jaaral nii nga naan Kiné-Lam ak bëti dogo yow xam nga lu ma lay yokk di jaay ci sa wax nga ub sa gémmiñ waaw kii nit la ndax yow moo ma toon wax yow fii nan la taaj suba ba ngoon jot di waxtaan ak yow nga ne amoo soxna nekkete yoo bañ ñu jiñ la feebar nga dem luye ji sa jabar andi ko fii bu xëyatee woorul nag man maa koy génnee kër gi waaw yow jàllal nii man ngay la nijaay jàllal nii dama lay door contre de dindil occasion la rek de bul yéene sama xol bi génnal kër génnal mbaar mi nit ñi di wut jabar bu légal ngay wut bu forot waaye joxal nga yow leen jeexuma la waay kii wuy ma dimbali ma rek xam nga lu ma lay xamal man maa la waroon expliquer li ci kër gi te jotuma la ko expliquer kii bul séq ak moom benn wax ndax kii wérul ba pare problème mu retour la am xam nga ma la bëgg xamal waa kër gi suñ ma xamul maa ngi yow xamante nañ bu baax ok si kii na génn ci man kii wéru est-ce que yaa ngi may dégg dégg naa la bu baax kay mën na ne mën na ne kay bien sûr loolooy ne sax man dama la fi indi pour loo bëgg mu ne mu nekk kon baax na ko man xam nga mu maîtriser gi nga ma maîtriser ak man feebal bi ma feebal ci sa kanam loolu ça me plaît xanaa xamoon ne àdduna boo amul ku la contrôle da ngay rëppi di dem yow yaa may contrôler man fi mu toll nii Kumba daa xam nga lu ma bëgg nga xam ko damaa bëgg nga taalal say basang maay sa sécurité devant di sa sécurité derrière en haut en bas kenn nag du la fi laaw sama ndax su laa ciy teg xam nga lu ma bëgg nga xam ko chargeur universel amoon na fi mais nag xam nga yow yaay sama ban chargeur yaay sama chargeur EasyTress bi da waaw chargeur EasyTress da ngay branché sa chargeur boole ko ak sa téléphone def sa poche daal di wéy waaye yow kii du Ndeye Ndiaye excellent waa ci loo ne Ndeye ma ca Ndiaye jàngoog mi ngi di de waaye yow non yàq nga Ndeye loo def weer son yee ceen ngeey son bi moo dégg de non yow doo dem tonto Diop mais wax ba xam nga ni temps yi yaa téye bës bi waaye yow loolu ñu ngi koy wax yow de àddina yow la ñuy waxtaanee fi mu toll nii waaye non Ndeye xam nga léeg-léeg moromu nit ñu ne Ndiaye jaata Ndiaye si ne ko ca bella ma parte Gueye Ndiaye man leen puusal bokk ma foofa ñu ne ngoom yaa sil ma jaxu ngoone xaram la bente ne caab man leen non du ma foofu cum nga lànk ñu ne joojoro ba jub sàppa yaa si ndaw ma tabara ma tar dooki borom dënd xanjar yaa ngi nii man leen non maa leen doogi tii la xawee fa ma bokk maa nga bokk ca jam Diallo jaaji Fall moo sama Ndene Fall Ndene Demba ak Ndene Maram Diallo nga ris judu Ndene yaa si nuut man doo ma rey man temps yi moom amul noo xewal fi mu toll nii yaa raw di ngeeru xew dama télé Sénégal nii leen tonton Ameth Diop Fall mbëkk laa soxla
ñu ne la mi ngi nii ni faa nga nii laay toogee courage sama bara comme kuy tox maal bër. xam nga instant bi foo ne. yow yaa ngi ci Ndoye Bane xalaas yow la ñuy waxtaane. Ndoye Bane moo ci kan ki ku ñaaw ke rek. Mati ba moo ma woo téléphone dama déglul xalaat. fi ne cuuraay joo nëbal 11 jours dama ko ron. ah. lii 49 di ranke tonton Diop naa nga mën leen non je ne parle pas ak vous. instant bi yaa ngi yeewu leen la Pape Cheikh Diallo di la kerkeraanu. Pape Cheikh Diallo man lay wër. yow lay wër. bu mu toogee sama wet nii. daa toog Diop kot man ko papa wala ba lay fay. man daal xam nga lu ma lay digal. ñëwal doom ndey. Aliou Diop. nga dagal suñu nijaay bu ñu bëgg la torop. maa leen raw. ma bëgg nga waaxu ndànk ba jasab yow yaa moom machine bi tonton Diop boo mënul dem jasab nga ñëw ma boole laa Fodé ndax àdduna kat yàggul te feebar bu ne dañ koy faj ñëwal ma boole laa moom nga faju moo gën. bul ton bul fip déglu rek. salaamaaleykum Fall. Alaaji Dërëm. waaw Diop na ngeen def. na ngeen def. yéen a ngi ci jàmm. Abibatu. Fall jaru ko sax dañuy dem. yow Fall yow yaa moom nit ñi wala yow da ngaa jënd nit ñi wala yow qu'est-ce qu'il y a lan la. yow ngay see kii di ko maltraité suba ak ngoon guddeeg bëccëg mel na ku yor mbaam ci kër gi mu dem ba mënatu la see ak yow ne la may ma sama baat waaw Fall may ko baatam xale bi topp la suba ak ngoon may ko sama baat may ma sama baat may ma sama baat nga lànk ne doo ko may foo ko teg mayal xale bi baatama dama neewoon naa la bu nu jàkkaarloo rek di nga ko may baatam ci nii baa ci nee nag. Alaaji Dërëm yow de sa taxawaay bii war ngaa wax astaghfirullah ba muy ñetti yoon bu fekkee ak njullite ngi ci yow ñi ngi ci weeru koor comme nag léegi nag yaay kilifaam te yow fa nga yor manoo fa dara yàkku nuy dab di ñand yéen a yem fasewu ma tey fasewu ma ëllëg. Fall dégguma dëgg. fasewu ma ko la barki borom Touba dégguma dëgg. kii da nga koy fase ci nii baa nga fase ko ci nee li ma lay xamal nag mooy ku xamul buur saay ñu ne la buur dee na liy wax ji mooy da ngaa mënatul surtout fase ko lu fee ndi wax jooju Abibatu man ngay weer yaa weer sa bopp Abibatu man ngay yàq sama der yaa yàq sa der man ngay tuumaal kenn tuumaal di yàq sama der ci lu ma xam ak lu ma xamul ak lu ma mën ak lu ma mënul waxoo dëgg yow mi mu jiital nag dama bëgg nga ñamaat sa tànk yi xam ne bàyyiwuma tey bàyyiwuma ëllëg wax ju ñaaw yàgg na ci àdduna. di nga ko may baatam maa ngi dem maa ngi ñëwaat te bis bu ma yegsee nag xale bi dina génn kër gi yow doxal fee ba ma ñëwaat. ñëw yow da ngaa mën a football 2 minutes yu mat. Pape Diop loo mënatul. nga ni. man loo mënatul laa wax. ak rajan max rajan. maara lan. yow da nga doon déglu suñuy wax yow. dañ maa bëgg ma ñëw fii. yow kon yaa ngi taxoon fii di yërnu suñuy wax. déglu ma la boo mënatul suraat da ngay bàyyi mu fàcc bàyyi mu fàcc. kan moo mënatul. ah bàyyi ko. yow kon nag yëddu di déglu waxu nit ñi. yow dootoo yërnu danaa la luq yow. yow danaa la luq. ku mën a fen dégg na samay wax. daa formé. tëjal lii mën na ko per laa koy naan. d'accord. xaw ma. ana de la. la waaw léegi am lu fi ruus de. la mën a nettal waxal. Pape Diop grâce am daa seey. maanaam frigo moo fay. alimentation frigo bee yàqu. machine moo paan. dama doon fere ko may dire ko kon xaaxaam la rek dégg rek pa ba ñaaw bi naan ko boo mënul bàyyil man daal dama ko téema koy sarme taay nii dama yitte woo de ko sarme kuy de kon maa duma bàyyi Moustapha dama feebar feebar yow koor gi dawagul sa soreegul sax nga bëgg teg feebar julli du def noonu waay julli du teraayu diineem Moustapha dama sedd guy comme Abibatu mënaluma ko dara laay jabaat damay jofal mu léegi nag ma bëggoon rek nga suturaal ko te yàlla tax ndax yenent bi day wax ni man satara musliman satarahu llahu yawmal qiyaama képp ku suturaal sa mbokku jullit bu yawmal qiyaamee yàlla dina la suturaal ndax yawmal qiyaam metti na te taxawaay ba yàgg na te am na ñoo xam ne seen jëf dàng lañ koy def ñëpp di ci teg seen bët waaye am na ñoo xam ne yàlla da leen ni woo
wax leen lii ngeen def ak lii waaye nag suturaal naa leen kenn du ko xam ngeen dem aljanna ngir li ngeen suturaal seen mbokk jullit ci àdduna. jërëjëf oustaz dégg naa li nga wax dinaa ci bàyyi xel incha allah. sa feebar bi triste na feebar bu triste li la dal nii kenn mësta gis lu mel nii. naan naa petit cola naan naa xasum dindi gi dikk naan. ay yow petit cola yi varié yi petit cola léegi baaxatul amatul petit cola bi tax ñu naan petit cola léegi lenn mën a am man am naa sa solution ndax man ëmbal naa la yërmande te sëriñ bi musta tere yërmande danaa la taxaw am naa contact boo xam ni sëriñ Abdallah Diouf. sëriñ Abdallah moom soo demee nee ko ki ñu war a faj nee na feebaram bi bu ko keneen yéeg bu rey sëñ bi nag xëbal ko noonu rek. wa baax na. yow Moustapha da ngaa feebar. laay sax lépp ngi dox normal alhamdulilah wuy ma bàyyi loolu dinaa la taxaw. foo jëm bii de mënuma ko nelaw. foo jëm boo nekkee mën a danga ko seet nag. comme bul def ne ko maa la ko wax de. du ma ko wax sarak laa koy wax mënuma ko wax. bu ko wax. du ma ko wax sarak laa koy wax. baax na. nekkee malaat kay ci biir kër da nga koy xool nag ci lu mu nekk. daaneel na ma. asalaamaaleykum. nijaay. kii Kombe xobu gu yàpp fan la am. yow kay loo bëgg fi mu toll lañ la koy defal. sama yii ñoo bañ yii. ah d'accord kii wax na ma lépp ñox bajaan wax na ma lépp nijaay lan la xanaa nga asma sama nijaay dafa amee feebar jëndal leen ko xobu caaxaat ak tuuti xobu ñaambi aaye mu ñu xuba jaar. waaw kii bàjja ndeyam nee na ay fen lañ ko jëlee dëkk nee na ay fen ak nettali lañ ko jëlee dëkk. sama nijaay dafa amee naqar jëndal leen ko reenu caaxaat ak tuuti reeni ñaambi aaye salaamu aleykum yéen la ca ñaaw na tool aca rek baax na. oh nijaay. lu waaye xam rek na ko wax. nijaay. on se calme. waaye kii ni mu mel dafa ñaaw. adduna jaru ay coow. nga boo doon dégg. waaw. nga ngay xam lépp. non man comprendre naa nijaay. ñu comprendre da ngay fen de. ñëpp xam na ni sa tàng mbàq bi nga nekkee yëpp ak coow mu bëri bi yëpp feebar bi nga feebar na rek garaamul. sama koor doo ko yàq. feebar moo mel nii. bu sonalee nit faa mu saalit. waaw yow. garaawul. mais nag nijaay neexul ba neexul waaye sa âge jafe na torop. kuy wutal ay âge. sa pointure daal naqari na am ci marché bi. yow kuy wërloo marché. gis naa petite âge bi ak moyenne âge waaye grande bi moo jafe. yow moom da ngaa feebar yow. gannaaw nag wëral naa la kuus ba sonn amuma. nga ni lan yow. nijaay man dama lay faj de. nga nangu nga bañ dama lay faj. yow looy wax mi kii waroon naa dégg woo naa Samba Ndour nag jox na ma ay reen nee na ma nanga ko xooj. waaye xam. saa yoo ndogoo del naan di naan ba di salaatuwaat nga arrêté boo xayaatee def noonu notice bi laa lay wax nii de nun ko bindee. yow malaat bu nakkaree fañ nga. xoolal yow damay toj sa lu bon ah. waaw xam nga loo mel ni ko sama kaw nii. kan nga yóbbu deram ci ñoom Samba Ndour nan ko man ngay wutal ay graisse man ak i reen man. booy naan nag da nga ciy def tuuti xorom. rattax boobu muy rattax boo koy naan muy ànd ak feebar bi di yuree ko di waaj. da ngaa réew de. reen yaa ngi nag na nga ko naan de nakare ngaa faj torop nag. yow suñ la mënoon a wëlbati ko nga mel ni comme njugub yi sax xalaat na yow. doo xool. yaay na nga topp traitement bi laa la wax de. waaye demal sa yoon demal. baax na nag yow yaa ngi feebaru acide nga feebar. nangoo faju pour lan yow yaay kat. yow bañ nga ko ba doo tëdd ci mat laa ndax saw mu mitti doo ci tëdd yow daa nga gën a feebar ñëpp. koor gi tey daa metti na lool. dëkk sëriñ bu ne dem naa fa sëriñ bu ne seet ndakate réew mi ñëpp a feebar kër sëriñ si dañu koy rang fanweeri sëriñ ak juróom teg naa fa sama tànk ni seen mbir. waxoo dëgg. waxati loolu xanaa sama tànk yi ni mu pënde. waxoo dëgg fanweer ak juróom benn ndax sa soxna si ci kër gi ci ñi xam sama histoire ci la bokk. yaa ñàkk kersa yaa ñàkk wóoloo dik yaay workat ay Jóob booy Touré yaa bon yaa iñaan man ngay siiwal
man ngay siiwal man ngay wër ci ay sëriñ ak fukk ak juróom-ñett di wax ñi ñu nar a rey bari na ñi ñu ñaan a jël seen bakkan fa yàllaaw bari na man ngay nettali rek man foo jaaroon wax nag na nga fa jaaral man surprise rek laa la doon defal booba boobu bu wax ak man dara demal rek demal sa mbaxana mu rëy fu ne nga ne fa di nettali yow nga xam ne ay xët ngay fanaanoo ki dóor xam bul wax ak man de dan laa dóor ba nga tëdd xam nga ne sa jabar jël ëpp doole yow xam nga ne amoo doole sa ngaam yi fu ne dóor na fa ay rek duguj ni ngay fan looloo la tax a tuuti sa yére yu bari ay man siiw naa